la ci bolé tu es rentré tristement dans l'histoire adji té na la lèr ni xalé bu ndaw hypothéquer sa avenir pour ño xamné jaruñu ko ndax xaliss ndax lan ndax tay nga jaay sa ngor jigéenu sénégal yépp nga gakkal len yal nañu yalla atté ak yow di len wax rek ni président Ousmane Sonko du ko ñuy fawé président Ousmane Sonko du ko nga xamné dañ koy bayyi ñukoy fagaagal ci non ñun patriotes dañu taxaw temb té bu len yebbo ngeen xamné bala ngeen na jaar ci kaw président Ousmane Sonko.